ci mujjug sëñ Saaliw gars yi dañ ne ma ginnaaw yow sëñ bi sa xarit yaa ngi wax ak moom laajal ñu ko ba xam loo xam ne ku ci ne ndax doomi sëñ Tuubaa moo fi mujj kat war nañu ko laaj ma ñëw ne ko am nañ lu ñu ma yëbbanti ci yow de mu ne ma lu mu doon ma ne ko gars yi daal neeñ dañoo bëgg nga wax leen loo xam ne ku ci ne da nga nekk ci lu neex sëñ Tuubaa mu ne ma nañ fonk xasaay itam yii te yar gone yi ku ndax sëñ bi ku ko masaa nuyu boo ko nee jébbalu naa ci yow wala kii ne da lay wax ne na ngay wala nga ne gone gi jox naa la ko mu ne yóbbu ko te yar ko te jàngal ko kon nag nañ leen di yar te di leen jàngal njàngum diine kon nag yéen ñëpp dégg ngeen ko sëñ Saaliw fanam samina bu mujj daanañ waxtaan lu bari bët bi set dana ma woo waaye bis bi nga xam ne moom la ma mujjee waaye muy àllarba ji nga xam ne maa ngi ma ñuy waxtaan ba 3 heures ci guddi booba wax na ne ma taalibe bi yépp li maa ngi leen di ñaanal ndax damaa ñëw rek mu ne ma tàmbaleel tatawuraat baat boobu loolu la wax tàmbaleel ma ci tatawuraat naar yëpp nettali ma daal tàmbali ma tàmbali nettali ko Filistin ak yëpp mu ne waaye jullit yëpp yàlla nañu am jàmm daal li may neex nag taalibe bi ma daal di koy nettali li su ne nag mu ne mu daal di may taril ci xasaay xasida gum jógee jàll ci geneen tari ci nit li mu ci mokkal kenn xamul lu mu toll day wax sax lu xoromu day wax dama ci taril di tari ba mu yàgg fekk mu daa tari way Sidna Abdul Xaadir Jilaani tari way ba mu yàgg mu dugg ci xasida yi ba mu yàgg ma ne ko ah sëñ bi loolu ku ko wax moom mu ne xanaa ki ko mën a wax dama ree sax man ko noonu laa ko toll ma ne ndax wax ji dama dugg de xam nga waxi sëñ bi la nuróog dër jenn fekk mi may nettali Sidna Abdul Xaadir Jilaani bu taree ci lii ba mu yàgg mu bàyyi jàll ci keneen nitu yàlla kii nanga ba mu yàgg nag mu dugg ci xasida yi nag xaan di wax rek ba mu yàgg ma kooku moom ku mu ci doon waxuma suñu ko mu ne ma ki ko man ki ko mën a wax képp fa ko wax moo tax loolu lay la wax waaye guddi googu nee na ma maa ngi ñaanal taalibe bi Sëñ Tuubaa yépp waaw kon nag te yàlla def na keroog laa ko mujj gis kon nag te booba yàlla def na bi waxtaan baa ne ko 3 heures jot na dane ma teel na ah kon de xanaa timis yi door a jot ci suñu diggante man loolu la ma wax ma ne ko ah suñu ñetti waxtu jot na fi guddi na mu ne kon de xanaa dañuy door a bëgg a tàmbali waxtaan timis laa ko jàppe de fekk man dama ko bëgg a fi xel ba mën a ñibbi waaw loolu la ma nga xam ne wax na ko lu bare kon nag war nañoo rafet njort te suñu xel dal ndax loolee mu ñaan faw yàlla def ko faw yàlla dimbali taalibe bi yépp ndax ginnaaw moo fi mujj ci doomi Sëñ Tuubaa fàggul ñu loolu ñaanal ñu loolu moom waruñoo def lu dul dalum xel te lépp la ma laaj fu ne rek laaj na ma ko réew sàngam li ci ne feet nangam taalibe yi ni ñuy defee bres nangam ma leeral ko lépp kon nag li ngeen war a sante mooy xam ne kuñ joxut sàmm Sëñ Tuubaa moom dafa waxoon ne mboolem ñi ma ñi nar a féeteeg man ñépp sama borom wan na ma leen baa xam leen moom it mu daa wax ne dama faa ànd ak benn mbàkke ne ko Sëñ Saaliw njariñ la woo ma ne ko kii de nee na daa bëgg nga ñaanal ko mu amuk taalibe mu ne ma bëgg a amuk taalibe ab cër la waaw bëggee am rek nee na ab cër la waaw am ko ne ko nag mooy addi yi dama ko bëgg a mën a joxe lool ñaan mu ne addi yi xam ne war na la rek ab cër la donte mënoo ko waaye xam nga ne war na la rek war ne ab cër la daal ne man de ba ma ab dërëm bi ma njëkk am dem ko Sëñ Mbàkke Jaxate rek bi ma ñëwee dama fekk sëñ bi ubbi ci palanteer bi rek ma daal ñuy jox ko addi te boobu dalagut neen sëñ bi xam nga li nga ma jox xam nga lu mu doon ma ne ko waaw xam naa ko de mu ne lu mu doon mu ne ab dërëm nee na loolu noonu la ma yàlla dimbalee ci ma teel a xam ne rek addiye mu ne ma teel a addiye ak xasida moom nee na ba ma dalagut laa ko la ma ci yàlla xeer ndax mu ne ma ik fi nii daanaka mokkal naa ci lu bari dalagu ma Sëñ Saaliw nett la ma ne sëñ bi daal bis boo xam ne Sëñ Saaliw damaa toog moom ñu waxtaan ba mu yàgg mu ne ñi kees gi maa ñëpp dem nañ ba mu yàgg ñu dellu siwaat ne ko ah waaye dellu siwaat nañ de ca
mu ne saa xel de wax na ci sëñ bi mu ne waaw mu ne sëñ bi daa am bis boo xam ne daal xaal ji daa ñëw mu ne ñëpp génn nas tuuti mu génnaat ne xanaa da waxutoon ne ni ñëpp génn ñëw ko ñëpp dellusiwaat nañu daa mel ne mënuñu laa muñ de mu ne ca alhamdulilah ndax moo seet naa ne nit ñi man rek lañ bëgg alhamdulilahi rabbil alamin suñu saa yi loolu daal koy defaat al mu daal jóg delluwaat ci nit daal kon nag daal ne nit ñi seet naa ko sëñ Tuubaa képp moo leen ñoroon salaaw fi ne di dama leen di ñeewante di leen yërëm ndax loolu ndax koo ci gis rek sëñ bi àgg na ko foofu da lay wóor ne loola sëñ mën na cee dëgg ba dimbali ko ndax xol boo ci xar rek sëñ bi nga ciy fekk kon nag alhamdulilah war nañoo sant ngir lu bari ndax sëriñ Touba ku yàlla may tawféex dafa am bis maam Cheikh Fall mu ngeen di wax wéradi sëñ bi yónnee ci suñu Aliou Seye suñu Matar si leneen dem leen seetal ma ko ñu dem seeti ko bañ ko seetee nag ñu ñëw ne ko mu ne leen waaw lu leen sëñ bi jox ne ko danañu ngeen seetal ma ko rek waaye joxuñu dara de mu ne yéen di kon ki ngeen ci daru nit kuy seeti ko wopp xanaa da nga ko jox dara ñu ne ko joxuñu dara mu ne toog mu yàgg mu ne yéen xamu leen sëñ bi jox na leen dara de ci seeni bët la ko def nas tuuti rek neeñ fekk kii de ngegenaay lañ ko fekk mu teg ko ci dënn bi waaye daa leen jóg sànni ngegenaay daal di wér fës as di waxtaan ne saafara ci seen bët yi la ko def waaw kon sëñ Tuubaa noonu la mbirum demee fa muy jaarale mbirum du doon looy foog du doon looy xam sa dégg sëñ bi rek li ma sa dégg sëñ Saari bu mosaa nekk guddi muy déglu xasida day toog ba mu yàgg mu ne xasida lenn ma ci mu ne man daal xasida moom li ma ci yàlla def ma ne ko mu ne moom loolu nga dégg gone yu ndaw yi di déglu ñu naan ko musiqa musique man noonu la xasida mel ci man bu ma ci séentuwutoon benn tiyaabee daa neex ci man bu ma sëlmalee gerte diglu ma ko daal day mel ne néewu ma fi waaw te loolu it seetlu naa ne naka jekk noonu la ma yàlla bindee waaw xam nga loolu kon mu daal di may nett leen sëñ bi nee na woon xasida naaru góor la woo xam ne dañ koo wulli bam nooy ñu teg ca ab gawar bu man ngawar foo bu man ngawar boo xam ne boo ca waree rek mu yóbbu la fa nga bëgg a dem nee na kon xasida ku ko fonk nee na ku ko fonk dana la yóbbu fa nga bëgg a dem nee na loolu la sëñ bi wax kon nag ñun ñi di taalibe war nañoo góorgóorlu bu baax ko képp koo xam ne ba nga gën a jege sëñ bi da ngay farlo ci jaamu yàlla fexe ba li yàlla tere nga bañ cee laal dara loolu boo ko gisee ñaar ñi nga xam ne ñooy suñuy maraaji ci sëñ Tuubaa muy ñim yar ak ñi ñuy tudd di ko tudd ci loolu lañ nekkoon ndax mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd di ko tudd ku ci ne da nga gis ne kenn du nangoo bàyyi liggéeyal sëñ Tuubaa kenn ak taali bi du nangu kenn ëppale ko waaye jaamu yàlla doo gis kenn man ko ci dafa sëñ Abdou Khadir daa am bis maa ngi moom ma dajeeg moom ci sëñ Saali yi ñëw ko sëñ Abdou Khadir fekk moom ne sëñ Saali nuyu ma fa ma bëgg a kii xabal nag loolu la ma daa wax ne ma nuyu sëñ Saali gëj naa la gis sëñ ma dofi gëj ne ne sëñ Saali déet dama koy tooñ de mu ne bu ma ko waxoon la di yàgg dana dal ci sa kaw maa la dimbali ma ne ko bu ko dee nag fu ma bëgg a tiitloo ne damay wax sëñ dara de ma ne ko ma ne ko déedéet ma ne ko ëpp naa def de ma ne ko ëpp naa de bon mu ne moom maa doxi géej la ko wax maa doxi géej ma ne ko sëñ bi nag déet dama koy tooñ rek de dafa am bis ma toog ak sëñ Saaliw am naar guddi gi ñu fa daa toog ni guddi am naar nag toog fa de di yéemu wax ñi di nett li ci wàll yu njëkk yi bari di tari ci way mutasawwifoon yi njëkk yi bay waxit maamam ci gànnaar di wax ba mu yàgg ni mu daa ñaanale lislaam ak ni mu daa ñaanale ba mu yàgg sëñ Saaliw daal
génne Matlabul Fawzayni daal ne ko waaw daal ne ma jàngal ko yi ma daal ne ko yàllaahu yaa xafiizu yaa zal amri yaa faa'ixal xalqi ma'an bil qaaj nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka wadi'atun abad wa haakazaa dunyaaya ma uxraaya fa fiihimaa an isrifi tasaaya wasrif azaaban naari an jumlati man bi yataallaqu min an-naasi sama wa jumlati al-ixwaani min aqaaribi fi tiini aw fi diini wal ajaanibi. sëñ bi ne naar ba mas ngaa gis ko wax lii mu ne ko lii Mbàkke mosuma ko gis fenn ku ma mboolem na nga fexe ba ñii duñ dem sawara képp koo xam ne sama mbokk la mboolem ko aju ci man na nga fexe ba mu dem sawara ak mboolem koo xam ne sama mbokkum jege ñaali la wala muy sama mbokk ci ban rek nga xam ci maam Aadama ak ñi nga xam ne ay jàmbur lañu ñun ñëpp ku ci ne ñett ñii ñëpp fexeel ba fanqal leen sawara. mu ne naar bi ndax mas ngaa gis lii mu ne lii kenn mus ko wax ci àdduna waaw ne ko sëñ bi ne ko nag ñi ngay tudd nag noonu la ñu wuteeg kii noonu la wuteeg ñi nga doon tudd léegi ndax ku ci ne rek bu waxee feeñ loolu la ko sëñ say def ñi nga wax ñëpp jàmbaar lañ lool de waaye ku ne nag fa sa xam-xam toll la ngay mën a ñaane waaw waaye ñoom ñëpp ay góor waaye nag moom mii daa gis luñ gisut loolu sëñ say laa ko di gis mu ne sëñ ba njëkkee indi alxuraan ba njëkkee ba indi bandi alxuraan yi sax di ko tegal ñu ko dégg dane loolu yëpp pexam seytaane waaw ndax mën naa tax nga di ko diglu bu far du foo jàng alxuraan waaw sëñ mag bi waaw sëñ bi ko waxoon ma sëñ ko indil li sëñ gaawana ko indi loolu di ko diglu loolu bandi yi booba la fano di dooram mu ne moom yi lu ne amoon na ko suñ gaawoon laa naka li amoon jamono ji rek lu ci ne indil na ko sëñ bi otoog courant sëñ bi amoon na ko njëriñ bi waaye daa xëy jàpp ci fiil gi sànni ko loolu sëñ sari laa ko dégg mu ne daa xëy jàpp ci prise bi nga xam ne ma ne ko loolu bu doon nita mu ne waaw bu doon nit de foofu la yem prise bi la jàppal boppam rek dagg ko ne bu leen ko fi indiiti waaye defaroon nañ ko ba isteeral ko jàkka ji ndeysaan waaw wal tax saroo waaye mu xam leen nag lii ba ma ko ñaanee yàgg na ma ñaan naa ko yàlla bu yàgg ci yaa sayid yi xasid ak yaa sayid yi waaw da ko daal jàngoro ne foofu fii laa ko lëmoon bu yàgg ba ñaan Quran maanaam sëñ ci waaye kenn ko dundoon yaa sayid yaa box yet yi jooju foofu waaw mi wax ci nooru ndey